maaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a dindi li nekk seen yaram yëpp ba noppi boole ci kaaraange ba képp ku leen laal da nga wax tey ñu indi leen si mbir mu am solo am njariñ lool te doon lu gaaw si dindi ka nga xam ne duñ ko liggéey wala ñu liggéey famille bi yëpp ndax lii mën nga koo def ko njaq woo sa doom yëpp sang leen ci ndax looloo tax mu am njariñ kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. defee ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen wax ni jërëjëf ndaxte bëgg nañ ci yéen lool te it ni ngeen may taxawu gis naa ko te kontaan si di wax ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu bees ci chaîne bi ñu abonné like vidéo bi partage ko laaj seen question ci commentaire yi te di leen santaan nag ndax lu ñu leen sant benn rek doyul ndax damay bëgg lool ci yéen di leen bàyyi borom bi nga xam ne moo am fay rek mu fay leen wallaahi yéen sant leen rek dafa doyut wax ko rek dafa doyut ñaanal leen rek la ñuy mën wallaahi di ñaan yàlla mu defal leen xéewal ak teraanga di leen ko ñaanal ndax te def mbir nit ñi di la ci ñaanal di la encourager loolu dafa doon loo xam ni nit ki mën na koo xeeb waaye dafa doon lu rëy ci man ndaxte gën nañoo farluloo gën na yokk suñu góorgóorlu gën na yokk suñu manin di jéem lépp suñu kéemtalaay kàttan lu yaram bi diis daañu jéem def suñu kéemtalaay kàttan ak lu ñu xat bala ñuy def jublu ci defar vidéo ndax ñëpp mën cee jël jëriñu ndaxte da ngeen a doon ñoo xam ni mën naa ni yéen laa am wallaahi ndax seen mbaax di leen ñaane yàlla defal leen tawfiix defal leen mucc gu ànd ak mos waaw di leen indil leen nag vidéo bu am njariñ te bëgg ngeen bàyyi ci xel ñi nga xam ne nag dañoo bees ci chaîne bi wax naa leen ngeen abonné te dem ci yeneen ñaari chaîne yu bees yi ngeen abonné fa ndax yu am solo fa waaw bu ko defee tey yi leen indil nii ki ci njëkk lañ leen di ñëwal mu di kii ngeen di gis ñëwoon nañ ci moo di mbuttum kéwal kii moo di sungufu pofton kii moo di xorom kii ngeen di gis mooy fërëxël ñëwoon nañ ci waaw kii nag mooy xay waaw ma ne ko sama xarit laa koy woowee man waaw kii nag ñu leen indil mooy xeeru dënnu mu di xeeru tiim ñett rek baax na am na ñuy wut juróom-ñaar waaye ñett rek baax na dégg nga léegi bu ko defee daañ leen wax na nga koy jëfandikoo ak na nga koy utiliser kii nag tey ñu wax leen li muy dox gis nga kii tey boo amee ak famille wala nga am ak njaboot bëgg sa ngiru dund njaboot gi kenn du la ci jiitu te njaboot gi kenn du ko xañ kenn du ko lor wala njaboot gi day dem def ji examen wala dafay dem def ji compo defal leen lii balaa ñoo génn kër ga ndax yii mag ñi dañ daan jël daan ko def xàmb ba ko seen biiri néeg gone bu ñu demee ba xew la dara wala jëm dëkk sàngam ñu woo leen dugal leen ci biir sang leen ci bàyyi leen ñu dem ndaxte lii doon na loo xam ni lépp lu mu fekk ci yaramu doomi aadama cat la liggéey la rab la moo xam dafa jéggi liggéey bu mu moom moo xam ay gàkk ko takk lu ko mën a takk rek gàkk rek lay bañ a gis yaram dana ko dindi ba mu set wecc waaw même gone gi nga yor foofu sax seetlu ci moom umul sangat ko yow dangaa seetlu si sa bopp sangatu si amul kay xaaral ma kii ma kaar yii lii danga man sax damay wax ñi nga xam ne dañuy ñaan képp ku ñëw di la sot xamoo lan moo nekk jox ko mu sangoo léegi la nekk si yaramam yëpp dañ kooku kay amul ay xaaral ma fi ak këlee ngi ñëw ak ma sàmba dégg naa ko amu ko fi mu ko sangatoo ngay gis mu deñ fi mu ko sangatoo laa la waxal lay seen yëg si yaramam ak cawal waaw jublu mu non yàlla nañu yàlla musal ci cat day nit baaxut yàlla nañ ci yàlla musal day nit day gàttal wërsëg cat dana waral deegu ñaaw dana waral gàtt fan waaye dina ne ma yàlla rey de dëgg la waaye nag nit ki la nga sabab rek la yàlla di rey de waaw bàyyi yaram bi daal ay gàkk di duggee fu ne waaw ay gàkk di Sénégal looloo ñu sonal da ngeen di jël lii xam-xam di joxe ngeen koy jël li jax ñoo seen i mbir di dox waaw kenn dootul sonnati ñëpp di am waaw Sénégal mën a développé waaw incha allah léegi bu ko defee ñu wan leen liggéey bi wax nañ leen garab yëpp bu ko defee da ngay jël kii mu di mbëttum kéwal mi nga def boo ca noppee
daal jël pofton gi nga def boo ca noppee nga jël xay mi nga def xay gi ma am nii nag dafay xaw a yàgg lool waaw nga doot di jël nag kii bi fërëxal gi nga def bul jënd nag faraxan fërëxal laa la wax waaw bul jaawale yoon yi kii fërëxal ngay wut waaw bu ko defee am na nag ñu ci boolee jaasi waaye tey ji boo amee fërëxal doo ci boolee jaasi am sangat gi am na yoon boo xam ne day ànd ak jaasi am na yoon boo xam ne day ànd ak jaaru xaalis waaye yu yeneen yoon la te daañ ci ñëw waaw fërëxal gee tax waaw erreur bëgguma ko fërëxal gee tax moo tax may bëgg ngeen di bàyyi xel vidéo yi waaw ndax damay bëgg rek su ma sañoon xam-xam ñëppay jariñu wallaahi waaye nag kilifa gi damaa wax leen dama jàngale del expliquer ndaxte nit ñi lépp loolu expliquer doy te gis nga professeur bi di jàngale université moom bu taxawee day expliquer mu leer waaw mu expliquer mu leer waaw ndax explication moom mel noonu kon nag dañuy bëgg expliquer mbiri mu leer naa ñu nga jël nag xorom si nga def xorom si moom lu mu bari rek baax waaw boo amee ndoxu géej nag mu gën xorom bi sax waaw boo amee ndoxu géej moom nga noppalu mu gën xorom bi fopp waaw nga jël nag sa ndox nga doon dina def sa ndox daañ leen wax nag na ko nit ñi di jëfandikoo nañ koy sangoo waaw ko defee nag nga daal di nag jël xeer ya nga def si sangat gi léegi nag lii su nekkee ay gone la mën nga leen a tànkal kenn ku nekk ne ko demal taxaw fee bañul duus bañul fenn waaw su nekkee ay gone la mën nga leen ne demal duggal duus ba nga sangu bu sangoo saabu sangu ko bu nekkee yow la boo sangoo saabu nga sangatoo ko waaw bu nekkee keneen ak keneen it noonu rek ngay demee waaw da nga leen di jox lii ñu sangatoo incha allah lépp loo xam ne fekk na ko si yaram bi moo xam gàkk gi fu mu ko mënti takkee si dunya dana dëj moo xam yaram bu diis la ko def moo xam umu la ko def moo xam ay yàqu-yàqu la ko def dana deñ waaw ndax ni muy dindee li nekk ci yow noonu lay ibbee moo tax kii doon lu am solo te di leen wax bés bu ne saa su ne lu ñu mën suñu kéemtalaay kàttan daañ ko def ba kenn ku nekk la koy jariñ di ko fekk fa mu toog ci néegam ci portable am di ko jariñ ba lépp lu la jaaxal sa yaram lépp lu mu am rek boo toogee yaram bi tàyyal mbaa mu diis wala nga yëg ci leneen rek da ngay tàppe xam-xam xool ne ah waaw kon lii laay jël tey sangoo ko nga sangoo wala kee damaa war a dem liggéey ji suba war naa fay nangam ak nangam xaaral ma dugg xam-xam dem tàppe xam-xam lañ wax kon bu ñu sañee ñëppay jariñu incha allah loolu lañ fiy nekk ba ilaa yow mi diine tànk bakkan baa ngi moom day def suñu kéemtalaay kàttan képp koo xam ne laa am na soxla lu mu rëy ne xaaral ma dem xool seenoo xam-xam gis sa la may jariñ ma dem faji ci sama soxla bi te doxaat yeneen programme ndax loolu rek lañ leen mënoon ndax te doon ngeen nit ñoo xam ne dañ leen bàyyeeg suñu borom rek dañ leen bàyyeeg suñu borom te di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal defal leen mucc gu ànd ak mos tey vidéo bi loolu la woon doon vidéo bu gàtt buñ leen doon defaral doon vidéo bu am solo nag di ñaan yàlla képp ku ko jëfandikoo képp ku ko joxit nit mu jëfandikoo ko yàlla mi nga xam ne mooy faj aajo jaami mu faj ci seen aajo di leen wax ñi nga xam ni suñ borom daa dogal ñu bees ci seen bi ñu abonné like vidéo bi partager ko laaj seen question ci commentaire yi ndax am na ci solo kon tey vidéo bi loolu la woon. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag.